gërëm rek sant gi Maria gi nee na bu ko kenn sant mais vraiment li ngeen def dafa rëy rëy yoo xam ne wax dëgg yàlla sant leen rek lañ man di nuyu sëñ Saliou mii di sama sëriñ di nuyu soxna Maymuna ak ñi fi teew ñëpp di nuyu tamit Ababacar Khalifa Babacar Mboup xam naa di ko abbu turu mouvement bi ànd sàmm jikko yi mais war nañ ko tuddewaat ànd sàmm kàddu yi ndax réew mi moom problème mu sàmm kàddu ndaka jekk dafee amoon mais bu ñu demee ba nga xam ne ki ñu jiite moom moo jiite loolu léegi muy bu waxee maanaam xale bi gën a tuuti dinaa ne ma koy ko wax de kenn du ko nangoo gëm loolu yaakaar naa ne réew mi soxla na mouvement bu mag bu ñu wooyee ànd sàmm kàddu yi dataay bii nag yàlla dafa def xëy na tey lañ koy doog a jëmmal mais bi kàddu yi Macky Sall daanoo rek bisu keroog mën naa wax ne ci la judd parce que dama toog maam Biram Waaj mi woo ma ne ma Salma ak Coro dañoo ànd jëm assemblée nationale pour takk foofu seen bopp manifester lii nga xamante ne moo xew léegi bi moo ko waxee ma woote mënuma leen a jot ma woo jëkkëru Coro mu ne ma déedéet Coro dem na ma insisté jot ko ma ne ko Coro mu ne ma ne ko dëppal mu ne ma déedéet du ma dëpp ma ne ko dama la ko ñaan rek nga dëpp parce que yow yaakaar naa ne li nga mën a xeexe lii Macky Sall def maanaam ëppante naag ngay dem di ko xeex ci buntu assemblée nationale ñi lay jàpp wala ñi lay torturer wala ñu lay def dara parce que yàlla am na lu mu def ci sa làmmiñ am na lu mu def ci sa image boo toogee nga jàkkaarloo ak Macky Sall ne ko lii nga bëgg du fi amee moo gën a efficace fop nga dem ñu taxañee la gaañ la nga dem tëdd hôpital wala nga dem tëdd prison bi ma ko waxee tamit maa ngi koy sant mu déggal ma vraiment daal ne ma li nga wax dëgg la damay wàññeeku léegi nag noonu loolu ma ko woowoon nag li ma ko xam ne moo nekk ci moom moo nekk ci sëñ Saliou Guèye mi moo nekk ci Guy Marius Sagna mi moo nekk ci Maymouna Bousso moo nekk ci Mame Biram mooy suñu kaddu du ñu ay président du ñu ay ministre duñu dara waaye nag am nañ li dal président Macky Sall ci askanam ñun daluñ mooy bu ñu jàkkaarloog askan wi ne leen weex na askan wi danañ gëm ne weex na ba keroog ñi gis ne ñuul na ba keroog ñi gis ne liñ leen wax amul parce que fii ñu ci bari ñiy génn di xeex wala ñiy génn di wate ji wala ñiy génn di jàppale candidat wala dara ak liñ jàpp ci réew mi lu ci ëpp ci suñu làmmiñ ñun ñii lay jógee kon donc xam nga ko Macky Sall xam sax moo tax ku mel ne ñoom sëñ Saliou Guèye ak Pape Alé Niang ñun rek lay topp di rëbb ku ne piip mu jàpp la def ci kaso parce que xam na ne ñii seen nekkaay ci bitti bi maanaam mi ngi koy dina bu fekkente ne mën na leen a jënd da leen di jënd ñuy nekk ci télé bi mel ne ñama xam waaw mel ne Aliou Sow rek di tararar yi lu ñu wax nga chek nangu woo wax lu leer wala waaye boo melee ne sëñ Saliou Guèye moom li mu xam mooy jàpp la def prison donc loolu sax daa bokk ci ni muy naxee askan wi mooy boo nekkee journaliste bu crédible di wax lu leer mu jàpp tëj Coro nag yaag Salma Ibrahima li ngeen def loolu lu ngeen donn la Sénégal jigéen ñi dañoo yàgg a nekk jàmbaar ñun góor ñi ñooy xeex rek wala boog ñooy wax rek waaye jigéen ak góor seen ànd dafa yàgg fii ci Sénégal falu yàgg na fi soo demee Demba Sukka kii xam na ko li ngeen Demba Sukka defe naa ne ba Njaaya Sàll ñëwee bëgg a falu comme ni Macky Sall def rek bëgg a falu daal di dem fekk sa kii bu ñuy wax mafaali daal di koy ne ko da ngaa naan sàngara rek léegi daal def benn luwaam bu gaaw rek daal koy rey parce que jàppoon na ne bu dee rek mooy falu Demba su nu mu tuddati Demba Sukka Yaasin Buubu laay wax moo mag Demba Sukka Yaasin Buuboo taxaw xar tànk tubayam ne ko yaa ko rey waaye doo fi falo mooy Macky Sall ak ñoom Amadou Ba dañoo def woon ne bu ñu nee Sonko doo bokk rek ci élection yi rek ñoom ñooy falu askan wi ñoo takk seen ndigg def na Yaasin Buubu defoon ne ko boo ngeen ko éliminer tamit yéen du ngeen fi falo loolu moo indi fomm mu élection yi Demba Sukka tamit ku ne gis na mooy bi ma kodd ak ñoom mooy mujjantalu révolution boobu dama koy bañ a topp muy gudd mais li mën a nekk rek mooy bi ñuy def affaire u dammeel ak ay ceddo jigéen ñi topp ñu woon ginnaaw élection mi ngi ñëw Sénégal 1848 le 29 octobre ci la ab sénégalais njëkk a jël ab kayit dugal ko ci urne ne day wate ñu topp ko di ko topp ba 1914 ci lañ def révolution dindi tubaab yi daan fal suñ mbokkum nit ku ñuul loolu góor ñee ko defoon
mais bi ñu demee ba guerre mondiale jeex 1945 le 1er juin le 1er juillet 1945 lu ko jiitu France bi ñu jógee guerre mondiale dañoo réformé waat seeni élection daan ni léegi jigéen day wote bi ko France defee Algérie jël ko Sénégal daf ne élection yi ma jëm du ma wote mukk ñun góor ñi bàyyi jigéen ñi parce que comme France jigéenam day wote Algérie jigéenam day wote kon jigéenu Sénégal tamit du toog di bañ a wote parce que bu njëkk ba góor gu am 21 ans rek moo daan wote te da ngay dëkk Gorée wala Rufisque wala Dakar wala Ndar loolu rek ñoo daan wote ñu ne nag par force kon jigéen ñi danañ ci bokk kon bu ñu la waxee kañ la jigéen ñi dugg ci élection Sénégal ne ko le 1er juillet 1945 ci lañ wote booba ak léegi tamit fu góor watee jigéen dafay wote ñu dem ba Ablaye Wade indi parité sax muy institution yu bari boo demee dañ naan benn góor benn jigéen te ku gis ñoom Maïmouna Bousso ak ñoom suñu tata Mimi Touré xam ne jigéen toppul gannaaw ci démocratie Sénégal kon initiative bi ngeen jël ànd nañ ko yéen li am solo foofu mooy ñun li ñuy laaj lenn la mooy président Macky Sall le 2 avril boo defee passation de service ak boo ko deful palais bi moom di ñu ko abal loolu mooy suñu bëgg-bëgg mooy suñu yitte moo tax ñu toog fii di wax sénégalais yi nag nañ moytu divertissement parce que soxla sëñ Abdourahmane Mbacké Daaru Muxti moo daan wax soxla bu dee benn rek borom soxla si dana ci jot waaye soxla du njaaloo inde nag daañ naan fii amnistie waaw ñi dee nangam diw ak diwa ngay diil ku bëgg a diilal ku bëgg a amnistie loolu lépp suñu yoon nekku ci ñun daal benn bëgg-bëgg lañu am Sénégal mooy le 2 avril Macky Sall na génn suñu palais keneen ki fi war a toog mu toog fi suñu réglé loolu ba noppi kuy amnistie buñ noppee danañ réglé sa problème lu waaye defit bu boobaa c'est Macky Sall daal mooy problème mu Sénégal su fi jógee problème bi réglé na su fi nekkee problème Sénégal mi ngi continuer di fi nekk kon sénégalais yi laay woo bu leen kenn divertir ku leen wax diw ak diw lii laa ne ko nañ régler problème mu Macky Sall ba noppi rek waaw benn problème daal lañ am ñun sénégalais yi mooy Macky Sall amuñu beneen problème bu ñu kenn divertir bu ñu kenn woo ci lenn bañ lay déglu leneen li ci des nag mooy Yuusufa waxoon na doom ji yaa bunayya laa taxsus ru'yaaka ilaa axawatika fa yakiidu laka kaydan sa gént gii bu ko nettali sa mbokk yi parce que boo leen ko nettalee danañ la ci jéemal ay pexe te inna seytaana lil insaana aduwwun mubiin noon bu bon bi dëgg mooy saytaana si nga xam ne nit la comme yow waaye ni may mën a jàpp mooy ñun bu ñu bëggee def suñu manifestation te gëm ne ñi ngi ci campagne électorale constitution bi may ñu ñuy rassembler wu di def suñuy campagne nam ñu waree ana nu ñuy weddee waate suñ bopp dem naan dañuy jëbal préfet ay këyit naan ko may ñu manifester fii bu fi kenn dem ci benn manifester Youssoufa baayam da ko ne woon sa gént gii boo ko waxee sa noon yi sa mbokk yi ñu fexeel la waaye suñu yëf yii ñu waaj boo ko waxee préfet mu yàqu ndax préfet yi ay préféré dong lañ waaw parfait wuñ ay préféré lañ dañ leen faa teg di leen woo téléphone di leen wax defal li topp ñu code pénal topp ñu code procédure pénale code bi Macky Sall yi doxee la ñuy doxee mooy di topp askan wi di leen jaay doole loolu mooy dëgg ñaanuñu préfet ñaanuñu sous préfet ñaanuñu préféré li ñuy def mooy liñ préféré la ñuy def waaw léegi dañuy buñ bëggee daje fii dañuy daje di wax alkaati yi topp leen da ngeen a prêter serment comme Macky Sall ba ngeen di prêter serment li ngeen doon prêter serment photo Macky Sall nekku ci photo Senghor nekku ci photo Abdou Diouf nekku ci intérêt wu sénégalais yi moo tege woon ngeen waat ci ne moom ngeen di sàmm tey nag intérêt Sénégal nekkul ci ngeen topp Macky Sall mu naan day yokk mandat wala day wàññi mandat te man li ma jaaxal mooy yow député yi nga ne dañ leen yokkal mandat député yooyu ñoom dañoo yor mandat te mënuñu ko yokk yow ko yor mandat mënoo yokk mandat bi bëgg a yokk mandat keneen conseil constitutionnel yor mandat Macky Sall mënut a wàññi mandat conseil mënu koo yokk moom président de la république sax amul kenn ku yor mandat ci réew mi ku mu mën a yokkal mandat wala mu wàññi ko affaire u mandat société bi ñoo ko moom population bi ñoo ko moom léegi nag lii am Sénégal police yi ak gendarmerie ñoo war a am seen responsabilité bopp suñ leen joxee commandement boo xamante ne dafa wuute ak seen serment bi ñu waatoon ñu lànk loolu rek laa leen di digal wala bu ñu demee bay ñëwit nañ xam ne ñi ngi jàkkaarloog ñoo xam ne ñoo nekk ci dëgg ndax ñun li ñuy def gis naa sëriñ na ma ko baalati rek bu ne jihaad jeex na waaye
ku bëgg a xeex nangam nangam na ñëpp toog kooku ku ne am na ci droit waaye damay wax nag da benn kilifa diine ci Sénégal jàkkaarloog ay taalibeem ne la bu ñuy jalgati sa réew bu ñuy sàcc sa réew bu ñuy jalgati constitution bi na ko waxee nii toog leen seeni kër bu leen génn. amul lu gën a noobul ci kaw suuf sii taxaw di xeexal sa constitution amul lu gën a noobul ci li nit di def ci kaw suuf muy ñi ngay gis ñuy xëy di liggéey pour am luñ dundee la pour garder seen ngor ngor googu nag li ñu déggoo def ko ci wenn téere di ko dund loolu mooy ngor dëgg na benn sëriñ wax ay taalibeem wax ko ni mu demee ne su ñuy jalgati Sénégal bu ñuy soppi constitution bi bu ñuy sàcc alal réew mi bu gor ñi jógee di ko xeex ci tali bi yéen dem leen toog benn sëriñ du ko wax. xam nga nu ñu koy waxee mooy waaw ñii dañuy yàq ñun yàquñu ñii dañuy yow fitna weewuñu fitna ñii dañuy jihaat ñun jihaatuñ li ñuy def nañ ñu ko tuddee lim tudd ku ko tuddee lim tudd mënoo ko aaye kenn ñun li ñuy def mooy aar suñu réew taxawu suñu démocratie lii ñuy def bu ko suñu maam yi nekk lii ñuy woote nii naan waaw dem leen toog rek nangam ngeen waxtaan ba juboo bu ko suñu maam yi woote woon topp ci gannaaw tubaab yi di yalami tey jii ñun ñii ngemb la ñuy def ay yére sax duñ ko am. dañ suñ maam yi ba xeex jotee Baay Laay daa xeex sëñ Touba xeex Alaaji Malik xeex Cheikh Omar Fouti xeex Cheikh Amala Doucouré xeex amuñu maam ju xeexut tey jii boo demee Maba Jaxu coalition bi mu defaroon yëpp ay sëriñ dong nga ca nekkoon yor seen i aliwa teg seen i daa tabi xeex jotee dañoo jël seen i jaasi ak seen i xeej taxaw jàkkaaroog tubaab bi am lu ñuy bañ ku dem ba tey nag ñu naan ñu lu ngeen leen teg na ngeen ko nangu na ngeen tëdd ci kër yi waaw yii laa lànk leen man maa leen ko wax fépp fu ñu wootee pour xeexal Sénégal jóg leen fépp fu ñu wootee foo xam ne wóor na la lii ay tappale dong lañ bëgg a samp ci réew mi ñi taxaw ne duñ ko fi sampe jóg leen yéen askanu Sénégal sëriñ bu leen wax toog leen lànk leen ku sa baay wax toogal lànkal ku sa ndey wax toogal lànkal parce que bu ëllëgee bu histoire taxawee ba ñuy nettali duñ nangu ñu ne sa baaykat ba ñuy xeexal Sénégal daa lànkoon danaan moo ne sama baay jiitu woon de moo tax Sénégal histoire am naqaree bind ndax ba ñuy xeexal Sénégal démb tey jii bi Iba Der Thiam ne day bind histoire Sénégal am na ci ñoo xam ne dañoo jékki-jékki ne sama maam kat laaj ci rëy ngeen ko ciy defal bu fekkee sama maam defu ko nag looloy problème bi maanaam benn chapitre lañ bind coow di tàkk parce que kenn ko danaa yii liñ ci nettali sama maam daa tuuti dégg nga nañ ci defal sama maam lu gën a rëy fii kenn du fi falsifier histoire la suñ maam ya nekkee woon bañ koy nettali kenn ku ne kenn ku ne yàkkamti ngaa tànt pour nettali la sa maam doon def démb lii ñuy woote tey nag ñun de buñ dee avec fierté na ko suñuy sët nettali taxaw wax ne sama maam fii la taxawoon keroog bañ ne dañuy yokk mandat parce que mandat bii li ko fi indi maanaam le 1960 ba 1960 mandat 4 ans la woon mandat 4 ans rek la woon 67 le 1er janvier le mandat Senghor jeexoon moom doo nga nekkoon candidat mu dolli ci ñetti weer def élection yi le 26 février 1968 le 26 février boobu ba léegi élection musuñu koo àndale bu nekkul le 25 nekk le 26 le 24 mooy dernier dimanche au février 1968 nag fekk na sëñ Fallou Mbacké ci kaw suuf sii Lamine Gueye la fekkoon fii mu nekk président assemblée nationale kon xam nga ne loolu ñun ñii suñuy bàyyi sax ñoo ko fekke woon ñun kenn ci ñun ñi fekkewu su ko suñuy maam bàyyi ma nee garde ba dem bàyyi ko fi suñuy mag di ko garde ba dem ñu ñëw ñu war koo garde mu nar a seey ci suñuy loxo dañoo war a xeex ba tëdd waaye waruñu koo nangu parce que nag looloo ko fi bàyyi de fii ku fi mas a toog Ablaye Wade sax doon na ruumandaat affaire foofu mu élection waaye dafay fekk jàmbaar ju mel ne Macky Sall borom fit wu mel ne Macky Sall ku am fulla ku mel ne Macky Sall nga xam ne li mu bëgg xam na ko waaw ba mu bëggee xam na ko am na ci fulla am na ci fit taxaw ne Ablaye Wade benn seconde doo ko fi yokkee soo ko fi yokkee ma déloosé la Macky Sall ko wax parce que am na ci fayda waaye ata'muruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum moom lay def nag day digal nit ñi lu baax waaye du ko def moom ba mu amee intérêt ci ne xam ne mandat kenn du ko yokk daa taxaw xeex ko menacé Ablaye Wade taxaw ak i marron de feu fexe ba Ablaye Wade defu ko donc nag Macky Sall moomu doon menacé Ablaye Wade bu mu ñu ëpp ful la tey Macky Sall moomu doon taxaw di bañ yokk mandat bu mu ñu ëpp ful la tey suñ ko bàyyee mu def ko rek day wane ne moom moo ñu ëpp fulla moo ñu gën a am fayda parce que bi mu waree xeex moom xeex na tey nag ñun ñoo war a xeex nañ xeex man loolu laay woote di wax nag lu ñu woote rek ak fu ñu ko wootee nu ñu ko wootee rek nañ dem wuy ji am na ci loo xam ne nag mbéjum kanam la boroom a koy fajal boppam bu ñu nee
Sénégal jël na coupe amul benn sénégalais bu naan non message suñ ma non man yëgaluñ ma ne Sénégal jël na coupe bi kenn ku ne yaa yëgal sa bopp ne Sénégal kat daa am ndam ci ndam li laa bokk jóg naa dégg nga kon nag su Sénégal naree am guuta nara dugg ci mpax ñu nar a taxaw xaajoo réew mi toog not askan wi defet bu gën a rëy téeméeri junni coupe d'Afrique ku am benn xam-xam ci sa bopp suñ ne ko nee Sénégal jël téeméeri yoon coupe d'Afrique ak Macky Sall jàllale lii muy jàllale da nga naan na Sénégal ñàkk téeméeri coupe d'Afrique te lii mu bëgg a yàq mu nekk fi ndax bu fi liy jógee ab coupe d'Afrique jëriñatuñu dara dégg nga mi ngi mel ne nga am xar mi xiif nga jaay xar mi jëndum ngooñ looy doyee ngooñ mi loolu lañ bëgg a def nag topp ci bër yi di daw topp ci footballeur yi daw te amuñu constitution amuñu réew nekkuñ ci dara loolu kay ñàkk maanaam xar mi xiif nga dem jaay ko jënde ko ngooñ la rek nañ taxaw suñu askan nañ taxaw suñu démocratie te nag démocratie bi ñii nelaw bàyyi wuñ ko fi de dañ koo taxaw ba mu yegg si fii su dee nag ay nit lañ wala ay gor lañ nañ taxaw suñu démocratie bu nu dee suñuy doom jël bu yàggee ñu yegg fi ñëpp yegg su dee nag ay tàppet lañ nañ tëdd ci gannaaw jigéen ñi te noppi mu jeex tàkk wasalaamaaleykum. di ko jaajëfal bu baax moom Cheikh Bara Ndiaye macha allah kàddu yi am